mbokki Sénégal dénk leen ma seeni nopp ma déy leen góor yàlla bu mat boroom xam-xam bu mag di ku yàlla baaxal yàlla may ko lool ci pajum aajo da nga am jafe-jafe ci sa àdduna ngay lijjanti këyit mu të da nga bëgg soxna wala nga bëgg boroom kër jokkool gaaw ak Mady Fofana Pa Mady Fofana di boroom xam-xam bu kenn dootul naataable ci Sénégal jàppandi lool ci dimbali askan wi te yàlla rekk tax da nga soxla ku la seetal seet bu leer génn la say sarax ci lu amul benn sikki sàkka seetil Pa Mady Fofana da nga di góor sa kàttan néew nga bëgg a yokk sa kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee feebaru hémorroïde wala ndoxum siti wala yeneen xeetu jàngoro yu ni mel wala nga soxla ay ñaan ngir am ubbeeku am wërsëg bu saawaan yàlla musal la ci cat bët ak làmmiñ Pa Mady Fofana mooy bunt bi wóor yàlla may ko lool ci wàllum asraar Mady Fofana mi ngi dëkk ca diwaanu Casamance mën nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 224 48 18 77 224 48 18 jokkool gaaw ak Pa Mady Fofana sa aajo faju ànd ak tawféex tey ak ëllëg. West Africa SN Production. nga ko waxi tëj li xewoon rek sam papa d'ailleurs am na ku mu indi ba présenté ma ko nee na daf ma ko bëgg a may. soo soo dalay may. daf ma ko bëgg a may laa la wax mais man dama bañ wax na nag ba sonn mais dama bañ. d'accord j'espère que. d'accord ma benn gis nga bu ma foree si wowu bëy ni yow d'accord nga wala yaa ngi laa bi soog xale bi kooku noonu man xam naa ne mën nga nokk. man yow laa la. te man lu gën a jafe lu gën a jafe si góor la am sama épaule daa rëy 3 mètres la. surtout loolu. man xam naa ne épaule nga ma toppee mais lu mu neex nañ ko tëj. nañ koy tëj sax. wala kañ ngay jaar. bu ñu ndogoo ba pare. dinaa ko ñëw di nga ñëw. waaw dañ koy tëj kon. dañ koy tëj kay. te bu di ñëw suñu buntu kër nag day bàyyi ma. jeex na xool ma yow ñëw bu ñu ndogoo ba pare. pisan loow di nga yàq sama góor gi rek ci dooraam ngaari Jom xam nga ni yow sa baay lu ne def na ko ci digg réew mi waaye lu mu def rek jàppal sa maam la ko gisee bur géet saa xewar soxna Mbay Jóob ay baayam li ngeen ngoone la tir faala yaayam ngoone la tir ab sa ngunu ab sa jóob isa jëy Fatim Penda la sukaa bi ngoone loolu neex na de. yow sa maam ñaar fukki at ak juróom xeex na ko ak tubaab bi ngir bañ raay ba diggante Ndakaaru ak Ndar géej loolu yëpp jot naa xam. yaa baax maam yaa gore maam yow boo melul nii rek wàcc ndax juddu càq la boo xulee ba doon jaaru baaraam loolu sawle fa ci loo ne maa ngi ni waaye nit nii dañ lay mais bàyyi namm naa la namm sa baay maa la raw. da ngeen maa bàyyi bawuñu la nag yow yaa ñu bàyyi gëj ci kër gi. waa xam nga nag man damay doomu géwal te doomu géwal warul def lu ñu naan point fixe moom du toog benn place day wëndeelu rek te xam nga man géwalu VIP laa géwalu noble la foo jaar may def tour ay Casablanca damay dem Rome fu ne laay def mais ñibbisiwaat naa samp an sa baay mi ngi kër ga. ndog nga jënd woon nii ndogu laa jëndi woon kay. xanaa li mooy wokkatu ba tey ak gestu bi ah daanaka maag yow ñuy ànd ba ci biir nga teg ndogu li ma ndogu mën a dem sama kër géeri nga baal ma nag waaye tey moom dañoo socialisé ndax bu ñëwee ñu dem kër ga ndogu li day manqué ndax paa bi bëcc fa lu mat loolu noonu da ngay bàyyi ba beneen. day kumba yow man ma def ak nii sa baay non da ngay comprendre. fekkee sab juddu nga naan ma ndogu lay surchargé doomu géwal ngay siis suñu ma la dama lay expliquer dañoo am nii rek gan. waaw bu ma demee mburu bi nii rek matul te paa bi fan yii yorul xaalis. amul problème de beneen yoon rek ma koy wax man maa lay préparé invité la nga ñëw. amul benn problème waaw kaas meew ñaari tàndarma ak bokk mburu ma def moo la gën kase moo la gën nañ dem baax na juba la joon ku la joon a far faati garab la ma samba yaa sinti sax ma góodu jogo may say xool fan may maama waaye yow nii nga mën a mel man ku ma jox lekk yaa ma moom ku ma jox ma lekk yaa ma moom waaye foo nekk yow foo nga nekk yow boulangerie bi moo bëri woon ni boulangerie bi moo bëri ni lan laa la waxoon mburu bi dee leen ko télécommande léegi dañuy toog ba ñëpp ndox ban seetlu naa fan yëpp ngay mujjee ndox sa moro bi de teel a dem uti mburu da ngay bàyyi bañ ñu doge ngi jot ngay soog uti mburu du si man si boulangerie du ci boulangerie bi ci yow la yaay teel a dem 17 heures ngay dem mën a teel a am mburu doo bàyyi ba 19 heures moins ngay uti mburu del teel a commandé sa baay noobul la lii mooy lan cum bur ger saa xewar soxna Mbay Jóob sa maam laa li ngeen ngoone la dir faalay sa maam ngoone la dir ab sa ngunu ab sa jóob isa jëy Fatim Penda la sukaa bi ngoone xam nga ni nii rek nga mën a mel Diouf est-ce que xam nga li nga dugal lépp ay fausse net la waaw ay fausse note nga dugal laa wax maanaam maa ngi fii wax yëpp kenn du ci sama wax kon de daa mel da ngaa dugg ci njóobeen ba jeex tàkk oh faa ma dem cours de rattrapage Diop xam naa la ci juufeen la xool
njóobeen ni ngi nii moom lañ jox ko loolu. ku dara baas. da ngaa fausse. mais namm naa la. maa ngi nii rek. mere naa la. moo mere nag man sa père la. waaw mais war ngaa génne sa suma dëkk yëpp di ko waxtaanee waxoo ma ko. est-ce qu'on va dans loolu. non ci clip bi laa lay wax. la nga dugal ci dëgg ba. réew mi nga koy coow. acca ba demee ba demee. da ngaa comprendre. waaw damaa ñëw pour ndogu si. ni ma ko tey noonu la ma wax ni ma tu es toujours la bienvenue la sama papa da laa bëgg. ma ne ko benn fukki dërëm bu dul bi soon ci kër gi su ma ñëwee sa baay jox ma ko toog. waaw léegi nag xam nga la dafa am changement ci diggante. waaw réew mi changé lépp changé. léegi moom ndog yi fii sur mesure lay nekk quoi soo xoolee ñaari mis mbur lañ jënd dañ koy dagg ci digg man benn moom benn yaayam benn ak daam sama jarbaat jeex na. man la jiw. yow boo fi toogee nag damay bañ ko toog fi mu cate sa côté. man la yow la fàtte sama lekk bëri suba ngay ñëw. fukki dërëm mburu ñaari tàndarma ak fekk beew. moom ba éliminer mburu mi. waaw éliminer meew mi mu des benn tàndarma rek doo ko mën a am ndax day juste mais suba. mais xoolal Diouf léegi heure bi jot. waaw te mënuma ginnaat di ndog fenn. xam nañu def jox ma sa mburu toog. barki yàlla doo ndog. pour sa digganteeg yàlla doo ndog. xam nga ni sama laamen laa yor Diouf. non ci kàttanu yàlla ba loo mën naa ko dindi. Diouf su ma génnee. ñëwul suba rek boo ñu bañ a réeroo ma ak yow xam naa la xam nga ma ñëwul suba ma doon ci génn wàll mis boo ñëwee ñu ndogandoo loolu méttiwul et puis ñu waxaale ci sama bis est-ce que on va danser gis nga loolu. non Zungala Zungala waa Zingala ego baaxul de. ah amul benn problème ku la ko enregistré. non garaaw ñëw am problème ñëw. toggal ci mburu mi. booy ñëwal. xam nga ni kii wal nga te xamoo maami nit ñi ngeen def bëlëf fi nit ñi man dama lay déglu ba nga pare man la du noonu arrêt laa lay tegal du noonu génnal boo bëggee xam samay am da nga koy laajte wala nga ñëw ma wax la waaw dugal noonu pour ñëw ndog mais loolu dafa yomb. On va danser. Est-ce qu'on va bouger? Si, bouger. Est-ce qu'on va danser? Eh, la vie est belle, il faut se profiter de la vie. La vie est belle, ici. Quoi? Et il y en a même de fous ici à la maison là. Et c'est quoi ça? Hé! Oh, ça. Hé! Quelle est la non yow? Quelle est la Eh, c'est qui cette personne là? Eh, toi, quelle est là, c'est qui? non la. Toi là, c'est qui? Nanga tudd laa wax yow. Eh, moi, je comprends pas ce que tu dis. Je comprends pas ce que tu dis même. Et cette maison là, où toujours tu. Hé, calme. Ah, déggoo li ma la wax. Maintenant, tu m'agresse. Hé, calme-toi, nga la mën na ma ci max. Tu m'as pas demandé. Quelle est la non nanga tudd C'est moi Zongo. Tu m'as pas demandé. C'est toi Zongo. C'est moi Zongo. C'est moi dame. yow ni nga nekkee nii si digg ko yow la. Et toi, tu es fou de. Il faut t'amener à l'hôpital là. Toi là, tu es pas bien même. Ah, amee naa hôpital. yow mi ne lañu war a yóbbu hôpital. Eh, il faut descendre. xaw ma la nga fii def. ak xaw ma na nga bëgg a nekk ci yow ni nga nekkee bu la dëgg weeru koor yi ba tey ngay ñëw di naan De toute façon, moi je comprends pas ce que tu dis. Mais si tu tu m'insultes là. merde nga am ci na pas. quand tu dis toi la merde la Toi, quand tu dis merde. na la tey café ma nokku la nga am ay nangam ak sangam. Nangam ak sangam. C'est moi qui dis merde. C'est moi qui dis merde. Écoutez-moi. Bonjour mon cher. De qui? Yàlla la lu xew. sama sori la ba pare doo ko mën a wax ak yow yow dëggan yow ñi nga rombee yow nit ñi yow si mbedd bi bëccëgu weeru koor ñëpp toog di jaamu yàlla di wéetal seen borom pour mën a am koor ak sa solin gi bon gii nii. Attends, je rêve ou quoi? Yow ñaata yoon nga bëgg may sol jean ak top de la seet si tey nga changé visage ni lu xew. ñi nga saat SED ak keneen loo furaat man loolu détail yooyu génn naa si est-ce que amee dégg mu xaay bi nga xamoon nekkatu boobu noonu mu xaay bii nii yàlla rek lay topp jamono jii nii te gis nga boo bëggee maanaam danga ma bëgg bi mu fekkee bëgg bi may woote si man dëgg la danga ma siy fekk si sa affaire détails yi nii man nekkatuma si de jaamu yàlla rek ñu dem. Non, attends, arrête. Moi, j'arrive pas à comprendre. Yow c'est là la réflexion en fait. Écoutez-toi. C'est à moi qui te dis merde. Et si on le faisait autrement? ah voilà moom bi la faisait bi moom rek la nag parce que fii laa ñëw fekk daam. On le fait autrement. Mon ami? Toi? Mon frère? Qu'est-ce qui se passe? Le gars, il m'a trouvé ici. Il a parlé. Moi, je comprends pas ce qu'il dit. Mais il m'a dit merde. C'est à moi que tu dis merde, toi. Alors, il n'y a pas de démerde. t'es mort. Il n'y a pas de démerde. T'es mort. T'es Déglul. Déglul, bon, Mais il n'y a pas de démerde. Déglul, après, dis-moi. Ok,
ok, calme. C'est mort. Vas-y. C'est à moi qui dis merde. Tu n'as pas dit combien de gens j'ai tué ici. Voilà, Bilal, j'ai dit. Tu t'es plus c'est même. Je vais tuer. Dame. Ok. Mon frère. C'est à moi qui dis merde. Écoute. Je vais écouter les deux parties. D'accord? Ok, merci. Dame, allez-y. Ok, merci, c'est tout. C'est à moi qui dis merde. Je peux parler français wala ou bien. Dame, waxal doo mën maa ngi lay déglu. Ok, d'accord. C'est à moi qui dis merde. D'accord. Écoute. Vas-y. dama demoon si douche bi tuur ndox pour waajal jëlee tisbaar. D'abord c'est siis li ma bëgg a laaj sax kii mooy kan la pare sama kër nijaay. Dame, waaw. explique-moi, c'est quoi le problème d'abord? Ok, d'accord, voilà. C'est pas grave. Dama demoon duy ndox dugg si douche bi pour tuur ndox ñëw jàpp waajal tàkku si tisbaar. yaa may di dégg baax. Maa lay dégg. ci laa ñëw di wàññee ko fekk ko mu yor kaasu café di bois pour mu déggaale ma yan saa yi ma ne ko lii ngay def c'est pas normal si digg weeru koor ñun ay jëli lañ balul Il faut qu'il parle français parce que moi je comprends pas ce qu'il a dit. Laisse-le parler toi aussi. xam nga Dame yow déjà mu offensé ma na ma tijaan merde ma ne ko toi aussi merde. C'est à moi qui dis toi aussi merde. Dame. loolu la ko yow article 3 daan na parce que dégg naa merde nga da ngaa saaga. moo na ma Offense nga def. Il t'a offensé, d'accord. Mais je t'avais dit que tu es mon frère. Donc ne le suis pas sur ses bêtises. D'accord? Il ne comprend rien. C'est un imbécile qui se vadrouille comme ça. Il est un imbécile, c'est pas même. C'est un imbécile. C'est à moi qui te m'aide. Bàyyi ma gérer situation. Imbécile bi mag la. loolu laa ko wax. Tu bàyyi ma gérer situation. ñëwal. Et il continue à parler même. Xam nga ki. Il continue à parler même. D'accord mon frère. Laisse-le. Je vais gérer. Je vais parler en gagne. Je vais gérer ça. Si il ne se passe ça, mets-toi là. Il va me donner mon argent. Continue. Et 6. Faut parler oh. 6. Mouha yow yaay weer du nii. gisoon damay wet Allahu akbar. dégg yow jigéen nga am na yenn yoo xamante ni yow yaa ko war a mën a bañ tey jii nii neexuma ngay génn si mbedd mi ñu naan gelu Mouha bi lii gelu Mouha bi lii. te budul dara déglu ma rek. xam nga la je traite yow je t'arrête yow tu commences à exagérer yow lan mooy sa problème may wax nga naa ma da nga war a sol ay jàll man gis nga man faussuma de suis pas fausse est-ce que yaa ngi may dégg yow nii nga ma gisee bëgg ma si ba doxaan ma si ba man ak yow ñu nekk si en relation da nga koy mën a continuer bëgg ak man ñu nekk mënoo ko nag man sa yi nekku ma si yow déjà maa ngi doon wax damay dem si Enza dem fa tànn ay pantalon ñu xool nga naan ma ay non bul sol ci tubéy bul sol ci top je sais pas quoi yow la ma sa problème pare yàlla bu ma pare léegi su soo dem génn bu fi ñëwati si bëccëgu weeru koor yi nga nekk man laa nekkul yaa may dégg xamal sa bopp jigéen nga am nga loo bëgg ëllëg am nga avenir tamit ëllëg ñaan nga yàlla jur ay doom bul ñaan yàlla tey jii nii di am way bu ñaaw boo xam ne da ngay génn ñaan dëggeen kan moo fi nekkoon nii bu dëggeen moo fi dem def lii moo fi doon def la xamal sa bopp da nga xam li ngay tekki ji ëllëg yow moom lii ba fu ñu mujj yow li ñuy jiñ gaay nii ak ba fu ñu mujj génn may wax nga naan ma ay yow mu xaay est-ce que lii nekkul maraboutage yi moom il faut que ma lijjanti ko baatu marabu da ngeen ko bàyyi de bu dee marabu la neel sa papa yow moom lañ njëkk a liggéey ndax chaque jour ma gis ko jàkka ja ngeen di ñàkk fayda dug ci weeru koor ngeen di taxaw naan da ngeen di wëri góor tiis nga def nga jikkoy nekku si sées nag sa tur na wéyoo nga ko man kii war maa ñëw di rek loo xam ne yàllaa ko wax man li ma wax du samay wax yàllaa ko wax diggu weeru koor kenn wër fee di def lekk ma ñëw di régler loolu nga bëgg maa dugg si ay article yoo xam ne xaw ma lu mu doon. Dame. article xaw ma lu mu doon. Ne touche pas à mes articles. sànq bi may doog dugg si la laa la néew ma la ici on le faisait autrement. ma ne la moom moo faisait. léegi déglu ma ne la moom moo yow déjà article daan na la parce que yow maandu ñëw nga fekk nit ki muy def naan café la moo seen jour maandu te yow nag xoolal da nga ñëw ci kër C'est à moi que tu dis merde. C'est à moi que tu dis merde. C'est à moi que tu dis merde. Mon frère, attends. waa Ciss oui sama la yow Ciss ngir yàlla rek tuuti rek ngir. dama lay ba. waaw léegi géré ko. léegi géré ko géré ko xeex la. non si. xeexal ak moom tam. c'est pas grave. après danañ daje. voilà Ciss barke alxuraan karim Ciss billahi wallahi taala du ma ko bàyyi noonu barke alxuraan karim kii